Top, c'est parti les amis, bienvenue dans 221 Sport, l'émission 100% Sport faite par nous, pour vous, de 221 TV, la chaîne de l'indicatif du Sénégal. Aïcha tey nag ma ci ànd ak mon ami mon frère Cheikh notre expert maison Cheikh maa ngi lay ziar. waaye maa ngi lay ziar prési ci loolu nekk yaa ngi am jàmm. sant ak muñ ak moytu. alhamdulilah ma ginnaaw bi ma nuyoo Sénégalais yëpp nuyu samay mbokk. ndax moom nuyoo bi si ñoom laa koy teg. di nuyu monde sport. parce que ñoom ñoo tax tey ñu toog fii nii. mën leen décortiquer li nga xam ni xam nañ ko sax waaye am na luñ ci xamut. waaw décortiquer sport bi ci Sénégal. football bi basket bi lutte bi. et aussi tamit suñu international yi nga xam ne ñoom ñu ngi bitim réew. di bàyyi seen waax. waaw Aïcha mën nañ commencer foofu. Aïcha Cheikh ñu war a tàmbali li nga xamante ni moom mooy championnat national de football muy ligue professionnelle de football. ñu war a tàmbali ak ki nga xamante ni moom mooy AS Jaraaf. club bu Médina bi nag ñoom dañu leen daan li nga xamante ni moom mooy seen match 10e journée bi. daal di leen ni daan sur tapis vert forfait leen daan leen 3-0 seen match bi nga xam ne moom lañ doon jongante ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy club boobee di Mbour Petite Côte. ah Jaraaf mooy Dakar. bul de Médina de Jaraaf mooy Dakaru de. ah ce sont des Médinois quand même. waaw mais Jaraaf mooy Dakaru nag Jaraaf moom Dakar moom lañ am. et man lenn li ma jaaxal. li ma jox équation. ba ma yéegee affaire bi. mooy naka nga mën a fubalee 13 matchs après. ñu andiwaat li nga xam ne mooy 10e journée. kon ñu ngi te championnat bi ñu ngi toll si 23e journée. n'est-ce pas. léegi ñu andiwaat 10e journée bi ne Stade de Mbour. maanaam da koo forfait 3-0. si lan. ay fraude. yi nga xam ni bon leeruñu ba xam leer na. bon d'après information bi ñu am ñu ne jour bi nga xamante ni moom mooy Ababacar Sarr moom moo football te qualifié wuñu ko. waaw loolu yëpp yàgg na si football. Sénégal fii nii joueurs yi valable bëriwuñu nañu waxante dëgg. ñun mais est-ce que club bu toll na Jaraaf aussi war na nangu def erreur bu mel noonu. mais bu ko maanaam buñ ko mayee. parce que dal lay may fit tey dal lay leeral balaa ngay ñëw stade. ne la carrément jour bu ñëwee dina jàll. te aussi tamit jour bi war na mën yaakaar nga ne mën na gagner match bi. mais jour bi bu ñëwee dina jàll ci yenn principe ci yenn critère lañ koy teg jour bu war a jàll ak bu warta jàll. ah ci critère comme mu am fa licence. mais est-ce que jour bi respecté na critères yi nga xamante ni ak staff bi respecté nañ critères yi nga xamante ni moom la jour war a am. waaw xam naa ne tamit le fait que ñu daan leen ci loolu. respecté wuñu ko. exactement parce que mën na jàll jouer. mais après bu ñu defee constat yi. mën nañ topp dossier bi. parce que football Sénégal si nga xam ni soo dugalee réserve. dafa nekk li nga xam ne lu sensible la. parfois xaalis daf fay dominer. parfois am fa membre bu nekk sa équipe daf fay dominer. léegi Jaraaf. ñoom mën nañ defaat recours parce que. toujours y a solution. mën nañ defaat recours. ah d'accord mën nañu defaat appel. waaw mën nañ defaat appel. après bon ñu discuter waat si li nga xam ne moom moo nekk problème bi. ñoom suñ si amee ay leeral ñu leeral ko si. que ñoom sàccuñu. mais bu fekkee tamit dañ cee sàcc. daan bi moom mën nañ ko nangu. mais au-delà de l'AS Jaraaf au-delà de Mbour Petite Côte les amateurs ñoom dañu am benn problème question bi ñu posé moom mooy comment se fait-il que ñu porte réserve depuis la 10e journée jusqu'au 23e journée autant pour moi ñuy soog a joxe verdict bi. waaw loolu tamit ça cause problème. mais est-ce que tamit nekkul que. dañ doon topp dossier bi amuñ si woon lu leer. parce que parfois mën nga dugal sa réserve. nga am benn part si kii bi nu mu tëdd sa ay li nga xam ni su mooy sa réserve bi sa ay li nga xam ni moom mooy wane ne réserve bi jàpp na. comprendre nga. fallait avoir toutes les informations nécessaires. voilà léegi nag bu fekkee amoo information yëpp. yoon dalay may nga dem nga wëri ko. d'accord mais yoon warul woon réserve mayu la règlement réserve. si football mayu la. réserve bi tant que génnul. waroo footballaat beneen match. waxuma la nga football 13 matchs à la. exactement donc mën na ko considérer comme lenteur administrative. waaw ñoom ñoo juum. parce que règlement yi daf ne la. su fekkee da nga football match ba pare. ñu tirer réserve. doo footballaat beneen match tant que réserve bi génnul. exactement kon donc ñoom. au moment où le match bi jeex na.
léegi ñoom si boppam tiré woon nañ réserve bu fekkee loolu lañ def. kon donc Jaraaf waru woon fubalaat beneen match. d'accord. waru woon fubalaat 11e journée kon. waxuma la ak mu instant bi mu toll ci 23e journée. loolu moo nekk problème bi kon donc problème bi nekkul si stade de Mbour. problème bi si. Jaraaf la ak ligue professionnelle. waaw ligue professionnelle. mais pour réconforter un peu tes propos gis nañu fii ñi nga xamante ne ñoom ñooy AS Pikine ak Guédiawaye football club ñoom aussi dañ leen amende mais bi ñu leen amendé ligue professionnelle dañ leen ne amu leen droit jouer match tant que fayoo leen amende dañ leen amende. voilà parce que AS Pikine ñu ngi ko amende yaakaar na 1 million Guédiawaye football club ñu amende ko 500 000. règlement bi li mu la teg. tant que dalu la. ba maanaam tant que dalu la ba nga lijjanti ko. wala ba ñu am lu leer. doo fubalaat beneen match. règlement bi loolu la wax. kon donc ñi nga xam ne ñooy waa ligue bi ñoom si boppam dañoo juum ci côté boobu noonu man loolu laa mën a wax. wala ñu def comme ni ñuy def rek. graisser après. yooyu c'est des révélations maintenant est-ce que tey jii nii situation bii nii du chambouler li nga xam te ne moom mooy classement bi. waaw dina ko chambouler moom. te Jaraaf aussi tamit bon Sénégal xam nga suñu football bi. à chaque fois équipe bu mag bu amee problème. supporters yi dañuy révolté wu. exactement. loolu yëpp dañ ko siy ragal. ay risque la waaw ay risque la. mais yàlla baax na espérons que yàlla def ñu lijjanti lépp dans l'amiable parce que aussi tamit c'est nous dans nous c'est le Sénégal qui gagne. ak ku ci mënti gagner aussi tamit Sénégal lay yem. maintenant ñu progresser tuuti wax ci ni nga xamante ni ñoom ñooy suñu joueurs yi nga xam ñu ngi représenté à l'extérieur. en l'occurrence mën nañ ci jël ki nga xamante ni moom mooy Nicolas Jackson actuellement il est en train de faire des performances. waaw Nicolas Jackson. kooku man mën naa ni jàmbaar la quoi. parce que championnat bi mu nekk rek dafa metti te lu mu dee championnat bi nga nekk ci Angleterre. nga nekk attaquant nekk jeune. nga am ci plus de 10 buts. rek dara la. te ci information yi nga xam ne jot naa ko moom battre na record. malgré toutes les critiques. waaw malgré tous les critiques. te critiques yi biir Sénégal fii la. parce que waa Chelsea seen supporters yi ñu ngi koy encourager. xam nañ ni Mohamed Salah ba mu nekkee Roma. kan moo ko daaxoon raté. waaw mënoon na raté de bi mu nekk Bâle rek man seetaan naa ko ay match Ligue des Champions mais da doon raté carrément. Joselu muy gagné démb. Joselu Santa Maria bu Real de Madrid. bu Real de Madrid. parfois dafay raté. supporter Real noonu lañ koy yabee. day raté rek. mais dafa am attaquant ay journéem ak yu dul journéem. da ngay ñëw match bi da ngay gis mais doo dugal. attaquant tubaab la soxla. nga def des démarquages yi nga xam ni. day faciliter la tâche. à tes excentrés. à ton numéro 10. ñi nga xam ne ñooy attaqué nekkul yow kese. parfois mën ngay def ay faux appels yi nga xam ni day basculer défense bi. waaw day créer espace. Nicolas Jackson coach am loolu la ko soxla. te aussi tamit dafa nekk benn joueur bi nga xam ne day sonal défense parce que. dafa am volume de jeu il joue l'avant. en plus il est très technique day daw ci kanam. entre tubaab bi loolu lañ soxla si moom mais ñun sénégalais dañ jàpp ñun attaquant dugal. gis nañ fi Olivier Giroud à l'équipe de France. ba muy jël mondial. coupe du monde 2018. football na ba mu jël final dugal. exactement. Benzema au Real de Madrid. avec Cristiano Ronaldo. Cristiano excentré la doon football. te chaque année mu doon jël meilleur buteur. merci. am na yeneen ak yeneen. nañ ko comprendre foofu. Vinicius actuellement. waa Real Madrid lu nekk lañ ko doon wax. ba léegi nii Vinicius day flop. man supporter Real la daan naa ko tooñ naan Vinicius na sumi mbarakis yi parce que ay mbarakis lay footballé. voilà day daw ba génn simeti. moo ngi noonu te Nicolas Jackson tollagul foofu noonu. Nicolas Jackson fin de saison bi sax la xaw a flop nii. mais ba mu commencé départ. dafa wane ay performances yi nga xam ne coach moom la ko wóoloo. te aussi tamit ba muy nekk Villarreal. dafa wane lu ko Chelsea jëndee. exactement nañ bàyyi xel loolu. Casa Sport la jógee dem Villarreal ñëw Chelsea. te entraînement yi actuellement mu ngi def ay performances yu XXL. parce que c'est pas donné à n'importe qui c'est pas une mince affaire ngay football championnat Angleterre dugal 13 buts 16 buts toutes compétitions confondues. en plus am 8 passes décisives. ba pare battre. record Didier Drogba. ta légende la Didier Drogba. bien sûr. voilà kon muy performer. bien sûr donc loolu am na solo ki nga xamante ni moom mooy Nicolas Jackson nekk suñu doomu réew yaakaar naa bu ñu déggee message bi nga xamante ni moom la Cheikh joxe moom mooy que ñu gën ko accompagner ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy sénégalais yi. maintenant yéen aussi tamit vous avez vos mots à dire mën ngeen di interagir avec nous ci émission bi ngeen di commenter di liker di def li ngeen xamante ni war ngeen ko mën a def nga xamante ni dinañ sentir waxtaan bi ñuy waxtaan ak yéen. un ancien Marseillais la ñuy wax ci moom mu nekk doomu réew mi moom it def ay mbir yu am solo ci club bi nga xam ne moom lañ ko dénkoon muy Red Star. moom Habib Beye ñu jot ay information comme quoi que ni dafa war a jóge Red Star noo ko gisee. Marseillais la ancien Marseillais la mais supporteru parisien Paris la.
dama koy déglu à chaque fois si reportage match Ligue des Champions yi mais bon buy wax si Paris da ngay xam ni kii il a de l'amour envers cette club bon moom man gëw ma ko gëmoon dina jógee Red Star parce que Red Star dafa jógee dafa nekkoon si ligue nationale bi après yéeg deuxième division léegi équipe tubaab bi ñoom ku ñu am si yow intérêt surtout coach dañuy def lépp pour teel a man noonu laa ko gisee Habib Beye du yomb pour mu jóge Red Star parce que barki démb rek bi ñu ko laajee ci affaire équipe nationale Sénégal li mu ci wax dafa leer waxul waaw dafa ne ñun dañoo bëgg jël ñun sénégalais dañoo bëgg jël mondial mooy seen objectif kon waxul ni pare na pour ñëw wala parewul pour ñëw kon donc dalay lenn mu ngi discuter ak club am te tubaab bi gaw mu ñu bàyyi ko parce que li mu def foofu noonu c'est incroyable mais est-ce que gisuloo ne aussi tamit il a atteint son objectif parce que première saison bi mu def foofu noonu dans les dernières journées la échec pour yéeg mais saison bi gis nañu dafa teel a réussir li nga xamante ne moom mooy monter en Ligue 2 bi est-ce que du atteindre na objectif am parce que man déglu naa benn interview bi ñu ko defal mais dafa mel ni le gars pare na pour dem relever beneen défi waaw relever beneen défi ak ban club ba mais bëri na ñu ngi wax Olympique Lyonnais ñu ngi wax Olympique de Marseille ñu ngi wax certains clubs de Ligue 2 aussi Marseille moom nañ génnee seen xel si Habib Beye tu penses directement laa koy wax Habib Beye tamit parisien la mais il a été capitaine à Marseille même bu fekkee capitaine Marseille nekk na ko moom Paris nëbbul ni Paris moo ne si xolam Paris ak Sénégal moom Habib Beye moom la bëgg donc man gars yi nañu waxtaanaat daal ñu xool ba xam moom mën na ñëw équipe nationale Sénégal parce que dañu arrangé parce que ñun moom ñëpp ñu ngi jooy ne problème coach lañu am malgré que ñu am bon andil nañu li nga xam ne musuñu ko il est en train de faire des merveilles Aliou Cissé bon dina ñëw Sénégal dina dem Marseille dina dem feneen moom Habib Beye non nous allons laisser le temps faire son œuvre yàlla baax na en tout cas ñu ngi koy souhaiter le meilleur donc Cheikh ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy Champions League ak équipe bi nga xamante ni moom mën naa ne kenn amul garabam Real de Madrid les merengues gars yi ne nañ amuñu garabam macha allah ñoom de bon c'est pas la première fois ñu def lii parce que Real ku ko xam Real ak Real rek Real muy football loolu la ñëpp di wax meilleur club du monde kon dafay mel ni nga ne Messi teg na penalty dugal ko Real moom li muy def rek du la bett parce que supporter Real instant bi lenn moo leen di bett muy Real bañ a maanaam ñu mëne ko mu bañ koo jëli loolu moo leen di bett mais Real ñu mëne ko ba 90 minutes mu jëli ko du bett supporter Real dafa neex a supporter waaw dafa neex a supporter macha allah club blanc bi mais dem noo dundee noo gisee match bi nga xamante ni am nañ ko ak Bayern de Munich lan moo def différence bi bon mën naa ne coach la parce que Ancelotti dafa jël ay risques des choix très forts waaw parce que dafa dugal équipe bi nga xam ne moo jàppoon ne moo mën a renverser Bayern dès les premières minutes exactement si première mi-temps bi jàppoon ne mën a Bayern équipe boobu échoué et man ce qui m'a vraiment choqué mooy Toni Kroos démb dafa def match bu rëy mais il a osé génnee ko andi Modric suñu paa bi man Kéba Seck laa ko tuddee jeune talent waaye jeune talent bi mu ko andee créer na espace ak maanaam intervalle yi muy marqué parce que Modric booy seetaan bu fekkee xam nga football du marqué def contact intervalle la lay marqué dàq la si benn jouram exactement kooku nangu bal bi comme Valverde te aussi tamit Valverde volume de jeu bi mu am Real warul toog futur capitaine démb da koo génnee exactement gars yi naan Bellingham la waroon génnee mu dugal Joselu ki nga xam ni ñun supporteru Real yi sax lu nekk lañ koy wax des fois ñu critiquer ko waaw kooku noonu moo dugg renversé lépp ñaari centre benn bi Neuer lu mu musul def faute bal bi ñu dóor ko mu jàpp ko te jàpp naan tiiru Vinicius bi moo xaw a am doole moo xaw a am puissance waaw renard de surface bi fekk ko fa bon dugal ko parce que attaquant loolu rek la lañ koy doyee deuxième bi bon Nacho moo téye bal bi ci exactement deuxième bi faa ñu taxaw ci parce que deuxième bi man Nacho li mu joué foofu noonu man ba léegi nii depuis ce matin maa ngi xalaat dos au but mu téye bal bi di def gauche droite pivoter droite passe Rudiger def retrait donc deux défenseurs centraux yi ñoo débloqué situation bi te soo ko seetloo Real bal bi muy égaliser ñu koy arbitre dem VAR di ko dindi bal boobu noonu même aussi tamit
Nacho moo ko si Nacho la bal bi ñëw. parce que moom moo def faute bi après. dóor bal bi ñu dévier ko bien sûr. kon donc défenseur nekkul défenseur da nga war a défendre kese. loolu la ñuy wane ci football. parce que ñëpp ñooy dugal soo gisee Rudiger. da ngay jàpp ni moom dañ koy interviewer sax ñu ne ko yow lan nga mu ne man je suis un guerrier je suis pas un footballeur. c'est un combattant. voilà kon donc combattant. fépp nga war a mën a mëne. juste moom xool ko défenseur à chaque fois bu yàgg. défenseur daan jàkkaarloo kan jël bal bi aj ko. gars yi nag défenseur la moo tax. mais xoolal démb ñaari défenseur la. non li ñu joué c'est exceptionnel. Nacho il a pris son temps. xool bu baax. ci xool fu muy jox bal bi Rudiger tamit en plus am sang-froid am. dugal ko si biir axe bi. ñu finir ko dans les. d'habitude yooyu défenseurs yi bu ñu nekkee dos au but dañuy sànni rek lu ñu am jël. voilà mais moom dafa pivoter gauche baaxul mu pivoter droite xool gis Rudiger mu defal ko passe Rudiger def retrait directement. José lu mottali. José lu def ci kaay. Real qualifié. neexul ba neexul mais tubaab bi mën nañoo fa balaa. te aussi mais am na benn polémique bi nga xam ne moom. boobu ñëpp dama siy wax. parce que bu fekkee da ngay suivre football xam si lu bëri. xam si règlement. mooy Bayern deuxième but bi muy dugal. arbitre tiré hors-jeu. mais loolu c'est après le coup de sifflet. ouais du hors-jeu arbitre bi moo fauté. c'est pas le Real lañu faral arbitre bi moo fauté moo jàpp ne hors-jeu la. moo tax mu tiré hors-jeu. léegi jour Real yi ba ñu taxawee soo dugalee bal bi. arbitre bi mooy jël propre décision am que moom moo sifflé. hors-jeu bi te du hors-jeu. kon loolu amul dem VAR amul dara. donc arbitre bi moo juum parce que arbitre bi nit. mais s'il y avait pas coup de sifflet sax Militao dafay récupérer bal bi. te dóor boobu noonu mënul dugg li ñun parce que dóor bi amul puissance. de la it dóoram boobu noonu amul puissance. donc à présent nous allons parler de la lutte sénégalaise. avec un monument qui a disparu depuis plus d'une semaine Gaston Mbengue ñu bëgg ko rendre hommage tey nga xamante ne moom mooy suñu papa jooju noonu yàgg fay tëgg ay lamb yu neex. yàgg bégal les amateurs de la lutte sénégalaise. tey yàlla dogal mu wuyu ci boromam lan nga xam ci ki nga xamante ne moom mooy Gaston Mbengue. ah man de xamee woon naa ko dëgër fit ak dëggu. parce que Sénégal boo fi nekkee surtout nga nekk fi nga xam ni ñëpp dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma. mooy surtout si lutte bi. lu nekk ñu ngi koy teg seen der lu nekk mu ngi fiy xew. lu nekk yaa ngi koy gis da ngay gis ñu bëre ba pare. agression yi. def nañ lii yenn scandale yu bëri. moom mu ngi si. te di bay waaram di setal deram. te tey ak jour bi nga xam ni moom la wàcc liggéey jour boobu noonu ku dem foofu. wala ku dégg les témoignages di nga xam ni nit ku baax la. et si li mu nekkoon mu ngi si doon def. li nga xam ne yàlla mu ngi ko santaane nit ki. foo nekk rek surtout nga nekk kilifa. doxale fa kilifteef. waaye mu ngi doon def loolu te ñu ngi koy ñaanal di masawu famille am. di masawu monde lutte. di leen ko jaale aussi yàlla xaree ko àjjana. yàlla yéexee ñu. yàlla jéggal ko ay bàkkaaram sàmm njabootam aussi tamit may leen xool. incha allah waaye merci. en plus li ci gën a am solo moom père Gaston Mbengue c'est vrai qu'il a révolutionné la lutte sénégalaise. mais aussi li ci dàqati moom mooy Gaston yamul woon rek ci football. yamul woon rek ci làmb yamul woon rek aussi tamit ci li nga xamante ne moom mooy ñaari sport yooyu noonu Gaston sportif la woon de manière générale. parce que au-delà de la lutte Gaston bu ñu fàtte nekk na fi président Ndiambour bu Louga. Gaston bokk na fi ci comité exécutif bu fédération sénégalaise de football. fédération sénégalaise te ba léegi mu ngi fa woon ak poste sax je pense. exactement bokkoon ci commission marketing bi. donc c'est quelqu'un koo xamante ni ku bëggoon sport la. man na dafa am benn affaire bu ma marqué ci moom. boo xamante ni man ak suma benn cousin dañ ci doon faral di ci waxtaan souvent. Gaston demoon na ba toll foo xamante ni loo wax mu ne du ma ko def di lor sama njaboot. waaw je ne sais pas est-ce que sénégalais doon nañ bàyyi xel wax boobu. doon nañ bàyyi xel am demoon na sax ba su naree tëgg yenn combat yi danoon su ma naree tëgg combat yi dama ciy perte di lor sama njaboot. c'est-à-dire terme di lor sama njaboot wax boobu noonu dafa demoon ba man daf ma marqué woon personnellement. parce que da ngay sentir ne nit la koo xamante ni ku fonk njaboot la. nit la kuy bàyyi xel lu war a lor njabootam. nit la kuy bàyyi xel njabootam yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana li mu liggéey ci Sénégal yàlla defal ko yiw. amiin amiin inch'Allah te wàccee ko ci njaboot gi. donc c'était juste un hommage boo xamante ni bëggoon nañ ko rendre. ki nga xamante ni moom mooy Gaston Mbengue nekkoon nit ku baax nekkoon nit ku Sénégal yi bëgg nekkoon aussi tamit koo xamante ni yàgg na jàppale les amateurs de la lutte. surtout les lutteurs. waaw surtout les lutteurs parce que bëri na fi mbër yoo xamante ni Balla Gaye 2 Eumeu Sène Gaston tëgg na fi ay combat royal parce que l'histoire làmb man li ma ci jot a dund li ma ci jot a fekkee événement bi ci gën a mag moom mooy Balla Gaye Yékini man li ma jot a seetaan laa wax. voilà te moom moo ko tëgg te Yékini il a régné 15 ans. exactement. waaye mu daanu. exactement. mu maanaam. mu génnee Balla Gaye te aussi tamit. tëgg ay surtout. ñi nga xam ni
Gaston da ngay gis yow parfois da ngay seetaan combat am da ngay dégg benn mbër. nga ne mbër bi fu mu nekkoon. lan lay liggéey wala fa Gaston nan la def ba xam mbër bii nii. exactement fa la ko jëlee. lépp si gëstu ak bañ xale yi. dem defi leneen. moo tax mu leen doon xool ñi nga xam ni mosuñoo am combat sax. mu jël leen. nit ku baax la woon te li lay woon nit ku baax la woon ci ay derniers jours am na benn contentieux bu fi amoon ci diggante Aziz Ndiaye ak Makan. ci problème mu Balla Gaye ak Eumeu Sène mais gis nga intervention bi mu ci def bi mu wootee Père Bécaye ci Bantamba. donc mu def ci benn intervention boo xamante ni dafa apaiser waat dafa andiwaat jàmm ci diggante ñaari doomam. parce que de même que kii doguma la sax de même que kii nu mu tuddati Boy Niang. ak Ama Baldé. exactement seen jiboo tamit def na si lu doy waar. nit parce ku que baax la woon. waa Pikine demoon ba séparé wu naan de mën nañu woote ñu bëre. ñu lii. mais juste benn coup de fil. lay def après lépp apaisé. fi mu tëdd la tëdd lijjanti li muy lijjanti. nit ku baax yàlla na ko yàlla yërëm. maintenant dañuy waxtaan ba tey ci làmb dimanche bi passé Sa Thiès Eumeu Sène. yàlla dogal Eumeu Sène daan Sa Thiès lan la mën a yàq ci carrière Sa Thiès. Sa Thiès jàpp naa ni mu daanoon Eumeu Sène. la Eumeu Sène dara mën a yàq ci carrière am. parce que Sa Thiès mënoo dara lu dul encourager ko. te aussi ku Balla Gaye nekk sa mag. Double Less nekk sa papa yàlla na ko yàlla yërëm. bon làmb am nga ci cër. am nga ci part. amaana da see jotagul. te maanaam li nga xam ne mooy tax nit doon champion. moom mu ngi koy def parce que ñu ngi koy jëwee lu rafet. que Sa Thiès bon moo gën a ñemee entraînement. mag ji fu nekk Eumeu Sène keroog maa ngi koy seetaan démb. muy témoin si moom lu rafet. que di wax fi muy fekk Sa Thiès. non yàgg na wax loolu. voilà kon donc lenn rek ngeen lañ ko mën a wax muy jeune la. encouragé ko. lii nii moo ko mën a def mbër moo ko mën a yaaxal. parce que na xalaat ni moom daan na fi ay moroomam yu musul daanu. ah oui daan na fay Sa Thiès jël leen daan leen. kon donc moom na xaar. tuuti amaat patience parce que Eumeu Sène moo ko daan te Eumeu Sène moo daan magam. 2 fois. voilà mais Eumeu Sène tamit la jël nañ ñun waa Guédiawaye. Eumeu Sène ñun waa Mbaaw la. bu sama mbër nag Modou Lo mooy sama mbër mais Eumeu Sène bon je l'aime parce que nitu dëgg la quoi. en plus il est très sportif. voilà ba pare dafa mën comprendre nit. ba pare dafa mën a gaaw a gëm nit. Eumeu Sène kese la ñu nax si làmb. mën a wax ju rafet aussi. nit moom daa gaaw a gëm nit. nit day jóge fële ne sax ne ko sëriñ laa wala lii laa wala lee laa mu yëkkati alalam jox la ko parce que dafa gaaw a gëm nit noonu la mel. bon di ko féliciter moom tamit. di ko wax mu bàyyi waa Guédiawaye. waaw war nañoo mën a may jàmm nag sonn nañu wala ñu jéem a ngemb Bou Siteu ba xam. jéem a mon ami Bou Siteu maa ngi lay ziar xam naa bu ñu ko ngembee moom dinañu lijjantil kaaw Eumeu Sène donc ñu koy féliciter bu baax a baax Eumeu Sène. di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jig mais si jour combat Sa Thiès Eumeu Sène dafa am xew-xew bu fa am. muy face to face Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine face to face bu bëri coow. bu bëri coow ci gis-gis nag. ndax coow lu yëpp différence de taille bi la. exactement. différence de taille bi la mais làmb. làmb dafa tëri. gars yi de nee nañ Balla Gaye mënul dara ci Tapha Tine. te Balla Gaye gars yi nee na dellu avance bi. tiit naa benn côté tiit ma benn côté parce que Tapha Tine bi ma gis nii moom. commentaire yi man moom tiit naa si. commentaire yi sénégalais ñuy wax lu nekk. Tapha Tine bon ba pare aussi tamit si face to face bi di nga gisee Tapha Tine ni muy waxee rek nga xam ne am na lu mu jàppal Balla. lu ko daf ko mere. mais na def attention. parce que doom Guédiawaye lay bëreel de. sport. dafa laaj concentration. dafa laaj respecter sa adversaire. dafa laaj surtout. bañ a mere sa adversaire. exactement. te gis nga ni muy waxee rek. bañ nekk ba moom dafa nekk dama lay lekk. dama lay coob yuuxu yuuxu. te Balla Gaye déstabilisation boobu noonu muy def li muy déstabiliser Tapha Tine. non Balla Gaye il est très fort en communication. loolu moo si baax. loolu mooy arranger Balla Gaye. parce que bu bàyyee Tapha Tine ak xelam rek. du baax de. naka déstabiliser. mais en tout cas man xam naa ci benn affaire. Balla Gaye lu ko bëgg may fitam du ko xañ. waaw loolu moom leer na. amul ku yàlla bind ku Balla Gaye di ragal. bien vrai que Tapha Tine c'est un géant. Tapha Tine am na ñuy wax sax naan dafa ëpp nit. ñu baal ma ci terme bi parce que tellement il est costaud. mais Balla Gaye aussi il a du mérite nit la bu mën a bëre bu ñuy lim ñi dàq bëre ci làmb ji bokk na ci ñi dàq bëre ci làmb ji. en plus am fit te Balla Gaye bi ñu gis xam nañu ne am na doole. am na doole changé na parce que Balla yaram bi ni mu meloon. ak léegi bokkul.
Balla léegi nii sax la gën a am confiance. ci boppam. te Balla lu waay wax. wala nga soxore ko. mënoo ko soxore Balla dafa mën a bëri. non il est très technique. parce que ki tëj ñëpp jamono jii nii ki toll ni nit ñi nekk roi des arènes. waaw ki la jël ñëpp. Balla Gaye nu ko neex la koy daane. parcelle laa nekk nag du ma ci sori. maa ngi non man moom sama mbër la ñun Balla Gaye rek a ñu sonal ñun. Mbaadu. suñu nattu àdduna yëpp Balla Gaye mooñ ko. maa ngi biir passé mais c'est le roi des arènes quand même. waaw mais c'est Modou le Lo. roi des arènes. et ñu ngi koy nuyu au passage aussi. Modou Balla Gaye Lo. aussi tamit bon ñu ngi koy nuyu mook Tapha Tine. di wax ni combat bi bon. yàlla na am ci jàmm. yàlla na yàlla def jàmm. ñëpp ñu bëree ko ci jàmm. ñibbi. dara bañ a xew te di wax supporters yi aussi tamit. nañu bàyyi. lenn loolu day yàq image yu làmb. à chaque fois bëri bu amee seetlu dara kenn du génn. wala nit ñi dañuy teel a wàcc. te nit ñi seen liggéey la ñu am. ndax lan da ngay yor sa moto jóge ci làmb ja. nga war a ñibbi sa kër. mais di agressé ba war a yegg sa koñ. exactement loolu c'est pas rafetul ci image Sénégal. rafetul ci image yu làmb. nañ ci bàyyi xel te loolu yëpp jeunes yi ñoo koy def. jeunes yi. doo yor sa doole comme man ni ma koy waxee. nekk ci dëkk bi di sàcc. wala di nangu alal jàmbur. ki ngay nangu alalam. alal bi da koo liggéey. mais à chaque fois bu ñu waxee loolu waa làmb la ñuy joxoñ. message bi am na solo. te ñan la ñuy yàq seen der mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy supporter. ay Balla Gaye ay Modou Lo ay Tapha Tine. ñooñu la ñuy yàq seen der parce que naan seen ay supporters lañu. nañu bàyyi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. te ñu dem liggéey bu ñu xeeb 100 francs bu ñu war a am suba. parce que 100 francs boobu sa rakk ñaan la fukki dërëm nga yëkkati jox ko. dafa neex ci xol. fierté la. mais loo sàcc est-ce que di nga ko mën a jox sa yaay. est-ce que di nga ko mën a teg seen kër. doo loo mënti loo sàcc lu mu xaalis bi bëri doo si faj sa soxla. ça c'est sûr. xaalis bi day naaw doo si xam loo si def doo si sol yére bu rafet. doo si def dara. ku la gis da lay moytu. nañ bàyyi loolu. message bi am na solo surtout aussi tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy les acteurs de la lutte ñi nga xam ñoom lañ dénk làmb ji mooy comité de normalisation boobu di CNG. ñoom aussi nañu bàyyi xel que ne làmb ji guddee yi muy guddee aussi dafay causer yenn difficultés surtout ci riverains yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk aux alentours de l'arène nationale. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. émission bi mën nañ ko jàpp yamale ko fii. parce que la ñu war a waxtaanee xam naa ni bari na mais ci yeneen édition incha allahu rabbi. waaw li ñu war a waxtaanee bari na. sakkan na. te neex na. ndax képp kuy dund football. di dund basket di dund lutte. maanaam sport en manière générale. lépp dina ñëw. tey dañ ko yamale woon ci ñett yi nga xam ne ñoom ñoo gën a rëy. ñoom la ñu gën a suivre mais. ñi nga xam ne ñoom ñooy def yeneen sport. yeneen yi nga xam ne ñooy yeneen discipline. ci wàllum sport bi. incha allahu rabbi xaar ñu. dinañu wax ci yéen. dinañu wax lu bëree. lu am importance. et di nuyu aussi tamit. ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon suivre. exactement nos internautes. di leen wax ñu suivre ñu. à chaque fois dina leen andil des informations yi nga xam ni. même bu fekkee amuñu woon jot xool ko seen téléphone. dina leen ko leeral. exactement. Ouais, merci. C'était tout pour ce soir, chers amis internautes. Rendez-vous tous les mardis, Inch'Allah Rabbi, votre plateau 100% sport 221. Maintenant, ñu leen di jox dig daje li nga xamante ne moom mooy mardi prochain fas yéene jàkkaarloo waat ak yéen fas yéene andi li nga xamante ne moom mooy lépp luy xibaar ci wàllum sport fii ci réew mi ak fële ci bitim réew waxtaan ci ak yéen parce que ñun yéen la ñu fi nekkal yéen it ak ñun ñoo far donc ñu leen di wax ne dig daje beneen yoon. Merci beaucoup à la régie pour la conception et la réalisation de cette émission. Moustapha merci. Major Diop merci. Chers amis internautes, peace, love and harmony for you.